projet bi mom vraiment lima ko trouvé mom moy projet bu bax la na parce que da fay à travers le projet da fay tax xalé yi gëna xam ni ñuy comporté wo sen famille wa à travers leurs proches mom moy sen ay camarades wala sen ay wajur tamit ak tamit dina tax tamit ñuy dund mixité ñuy wax na amna xalé yo xamni tay dañu buñ dëkk bo len daan xol dañuy am ben complexe and ak goor. Wow, ces jeux yi nga xamni tay mom lañuy def ci askan dafa am jeux yo xamni tay day tax xalé bi jigen bi ak xalé bu goor bi dinañu bokku ci jeux bi. Wow, te du wañ dara ci ñom day tax ñu dañ leni jox ay leçon de morale yo xamni tay dina tax ñom buñu ak fuñu muñti dem ci aduna ak dina tax tamit buñu maggé nañu xam ñu ni comporté wo sen vie. Waaw lolou vraiment nga xamni tay état bi tamit warna tay dimbali wa askan tamit na parce que tamit liñuy wax naan nit tay bu ñëwé indi ben projet ci dëkkam mënon naka bayyi feulé sa bitim réew muy tonto ins mais dafa ñëw fi and ak wa play international rien que pour xalé yi mëna bénéficier wu tay ci jeu yoy. Waaw légui nak tay jeu yoy tay taxna ñun animateur yi funu muntu dem dafa am benen ñun ñuy xolé. Waaw kon tay ñun amna lo xamni waratuñ ko def en tant que animateur amna ñunu war comporté wo ci xalé yi dina tax tamit xalé yi exemplaire lañuy doon ci ñom. Waaw ndax amna ci jeu yoyu tamit amna yo xamni tay ay affaireu li ñuy wax naan waro tay di insulter waro di saga sa morom amna noy wax ak mom ba tay doko gañ lool yep ñi ci jeu yi boy bëgg nañu trop affaire bi boy bëgg nañ ko trop pour mercredi bu jot wala samedi bu jot bu amul sax dañ lay wo dañ lay interpeller ni la wayo ñew nañ fa gisunu la lutax ñewu len ak yoy nga xamni kon affaire bi intéressé na len jeu yi. Waaw jeu yi intéressé na len wa man dal lool la amon luma ci wax. Waaw ta affaire bi amul ci langue de barbarie rek ba zigen chor sax gaay ñu ko fay def. Waaw kon ñaan nañu yalla tay mu gëna law ci yenen région yëpp mom moy ay ties louga waaw et j'en passe lol la lol lañuy ñaan vraiment bu doon sama sogo dal affaire bi gëna deuguer ba paré mu am continuité